gaañu Ousmane Sonko daal dina tontu ki nga xam ne moo di Emmanuel Macron ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu wax ne base militaire étrangère yi rawatina la France dañu négocier ak dëkk Afrique yi pour que seen départ mën a am Ousmane Sonko nag won ko na ko tontu du forox daal di ko xamal ne ko bu fekkee ne négociation am na xëy na peut-être yow ak yeneen réew mais fii ci Sénégal amul benn négociation bu fi am amul lenn loo xam ne waxtaanee nañ ko li am ba am ñun ñoo bëgg sunu souveraineté bopp ñun amuñ kenn ku ñuy négocier beneen bi ci topp yaa ngi wax ne réewu Afrique yi seen njiit yi dañoo waroon a gërëm France parce que bu nekkuloon ak France kon ñun duñu am li nga xam ne am nañ ko tey Ousmane Sonko ne ko bu gërëm di am France moo war a gërëm dëkk Afrique yi nga xam ne ñoo dem xeexal ko ba tey France am lim am parce que bu nekkuloon nag dëkk Afrique yi nga xam ne ñoo xeexal France kon tey France ci loxoy Allemagne lay nekk lii la ko Ousmane Sonko tontu ba mu nekk tontu woo xamante ne nii sénégalais yu bari daal di nañu ko rafetlu wax ne lii la ñuy xaar ci njiit maanaam bu fekkee ne ab njiitam réew bëgg na la yàpp lii war a doon sa taxawaay mooy nga tontu ko tontu bu méngoog la nga xamante ne wax nañ ko kon nag mu mel ne France mi ngi bëgg a jeexal biir Afrique mi ngi bëgg a jeexal Afrique Sénégal mi ko desee woon depuis bi nga xamante ne nii Sonko annoncé woon na ko assemblée nationale président Diomaye waxaat ko ci njeexitalu at mu ci duggum at mu bees bi waaye démb yi tamit bi nga xamante ne Macron yëkkati na kàddu yooyu jëmee ko ci Afrique Ousmane Sonko da ko wax na ko moo xam xawma ban dëkk Afrique ngay wax Sénégal waaye Sénégal bokk ci Sénégal moom bokkul ci dëkk yi nga xam ne dañoo négocier ñun ñoo bëgg ngeen dem toog seen dëkk may ñun tamit ñu doxal sunu politique u dëkk lii la kàddu yi nga xamante ne nii Ousmane Sonko yëkkati na ko tontu ko Emmanuel Macron muy tontu boo xamante ne tontu bu sàpp la